Bonsoir, chers amis qui nous suivent à travers Yibou Vision Pro. Donc, c'est un immense plaisir de vous retrouver. Dilène Begué bu baax, baax Dilène Ziar. Donc, ñu ñëwaat ak yeen ak benen émission bo xamantene émission bu bass la. Mu doon émission bo xamantene actualité politique lay waxtane. Bo né actualité politique, forcément di nga wax la société de façon générale. Donc, nak mo tax it ñu dalal fi ñaari jeune yo xamantene seen posture ñu doto présenter ci village bi. Moy ki xamantene moy Ousmane Sow Plikoni Abdoul Sow ak ki xamantene moy Mustapha Diat Plikoni Mbaye Diat aussi ñom ñaar ñep nak kenn ku ne amna benn profil bu moy représenter ci village donc fofu lañuy jaar ñu nuyu len jaar len bu baax baax donc di remercier aussi tamit ñi xamantene ñoñu dalal fi donc non lay def nuyu ko bu baax baax mom Abdoul Sow di initiateur mouvement ñeem suñu yitt bonsoir Abdoul assalamu alaykum wa commune du lewna Assalamualaikum wa ñeem ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu ñima bokkal plateau bi yépp di leen jaajëfal bu baax di nuyu ki nga xamne mom la jakkarlo muy Mustapha ja ñu ngi lay nuyu bu baax di la wacce sama ciway di nuyu tamit ta Didier Tafas Tafisco di nuyu tamit Ibrahim ba di leen jaajëfal ci liggéey bu rafet bi nga xamne yeen ngi koy def waaw man nak man ma fi ñew téwal fi mouvement ñeem suñu yitté donc fasiyene sax débat ba ak yeen inshallah di ñaan lepp lu ci rosser yalla la doon luy jël inshallah merci merci beaucoup Abdou donc non lañuy def présenter sunu